rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kon ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la jëm. sëñ Mor Anta Sali nekkoon boroom xam-xam bu yaatu boo xam ne ñi ëpp xam-xam ci réew mi xam nañu dayoom. ñu bari jaar nañ ci université bi nga xam ne moom la taxawaloon ca Mbakke Kajoor. mu nekkoon ku ràññiku koo xam ne géeju xam-xam lañu ko daan wooye di wax ne mooy naanuwaayu way mar yi. mu di koo xam ne xaadi la woon bu doon atteel buur bu tudd Lat Joor. waaye ci ngay xamee ak mandu téefam mooy mës sa bokk ak Lat Joor benn pays. gis nga bi ñu nekkee Ñooro moo waral Poroxaan bi Lat Joor jógee foofu ñëw kër Amadou Yàlla moo waral mu nekk Paataar bi mu ñëwee Sugeer moo waral mu ñëw Mbakke Kajoor. daawul bokk ak moom ab dëkk. bu sañcee fii day dem ba dànd dëkk ba mu sañc fa ndax daara la yoroon di jàngale. sàkk bis boo xam ne nag day ñëw atte sil ko atte yi diine laaj ndax ñaari pouvoir yi waxtu wu ne ñooy ànd pouvoir temporel ak spirituel. mënul ñàkk bu fekkee ne ñooñ diine ñi màndu nañ ci ñooñ àdduna ñi ñooñ àdduna ñi màndu ci ñooñ diine ñi àdduna du jàkk. tooñ yooyu moo waral faw ñëw atte diine yooyu ndax ñoom ay julli lañu. loolu moo waral mu ne ci wetam di ko atteel ba sësin di 1300 ci la génn àdduna. kooku rek ku xamoon ku mu doon xam ñi mu meññ ni ñi nu doon da nga xam kan mooy sëñ Mor Anta Sali ndax njabootam rek doy na xam ko. sëñ Tuubaa mooy jant bi nga xam ne dafa gën a ràññiku ñëpp. nga xool soxna jaaratullahi ma Mariama Bousso dund gu gàtt la dund ci àdduna muy fanweeri at ak ñett. waaye doy na ci rek kaamilu alxuraan la daan def muy wirdam di saxoo di woor di julli di ñaanal boroomam. sëriñ Bachiru Mbakke radiyallahu ta'ala anhu andi na dara ci mbiram ci minanul baaqil xadiim wax ne soxna jaara day ku sell la woon ku diine la woon ku jébbaloon yàlla boroomam léppam la. ku taxawoon ci wartee fi diineem la digganteem ak boroomam ak digganteem ak sangam ba ko yàlla boole loon muy sëriñ Mbakke Mor Anta Sali. mu ne waaye daana yar ak njabootam ci mbañum rus ak diine ak laab daal leen nettali melokaani gaa yu baax yi. loolu sëriñ Bachiru moo ko bind ci minanul baaqil xadiim. mu ne nag nettali gi mu daan nettali njabootam naan leen gaa ñu baax ñi day la nekkoon seenu melokaan mooy bu guddee bu nit ñi tëddee di nelaw ñoom dañuy naafila. loolu la sëñ Tuubaa teel a dégg. sëñ Bachiru nee na sëñ Tuubaa bi muy taxaw di naafila amagul juróom-ñaari at nga xam ne dalagul jàng. waaye ginnaaw soxna jaara lay dégg mu naan min da bi saalihiin qiyaamu lay gaa yu baax yi da la nekkoon seeni màndarga mooy taxaw guddi. sëñ Tuubaa daan dégg loolu bu guddi jotee bu nit ñi tëddee mu ne temm ci ëtt bi ba fajar ngir lan dégg baatu gaa ñu baax ñi la nekkoon seeni mbir mooy taxaw di naafila. kon loola point la bopp dégg nga ci ne sëñ Tuubaa bi muy tàmbali naafila demagul ci daara bi muy dem ci tàmbali naafila amagul juróom-ñaari at. loolu am na ci benn naar bi ñuy wax Ibnu Mualla bokk ci naari gànnaar yi ba muy tagg sëriñ bi di ko melal indi na loolu. nee na saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi sab'ati awaam. sëñ Tuubaa kat bi muy nekk ab sang di jiitu juróom-ñaari at la am te nee na ci jamonoom kenn déggul ko am juróom-ñaari at di taxaw di naafila. waaye mu tàggatu ci xam ak xam-xam bi mu feeñee ci diggante way jur yi am njàngamit génnul biir bokkam yi muy sëñ Mor Anta Sali mi baayam sëriñ bu soobee muy nijaayam bokk ak soxna jaara lépp Sàmba Tukulóor Ka Tafsir Mbakke Ndumbe ñii ci la xam-xamu bi yéem sëñ Tuubaa yéem nit ñi sëñ Tuubaa génnul ñii. waaye ci teel a dégg am xam-xam tax na ba ci nekkuk sëriñ Mor Anta Sali sëñ Tuubaa taalif na téere yoo xam ne sëñ Mor Anta Sali jàngal na ko ay doomam te booba sëñ bi mi ngi toll ci jàng ak jàngale.
loolu lu muy tegtale mooy sëñ bi dafa teel a géeju ci xam-xam, dafa teel a géeju ci xeeti xam-xam yépp. loola waral mu taalif téere yoo xam ne sëñ Mor Anta Sali jàngal na ko ay doomam ak ki sëñ Mor Anta Sali doonoon. teel a nekk ku ràññiku ci sàmm ak jaamu yàlla ak bëgg lu baax ak di ko xañcu. fu mu mës a dégg boroom xam-xam wala waliyu mu dem seeti la ziyaara la fa jultu bayna al ulama wal awliya, loolu waxama dem ci biir boroom xam-xam yi ak waliyu yi. nga xam ne bi muy am fukki at ak ñett ci zaahir moom sëriñ bi teel naa ràññiku ci àdduna. nee naa la juróom-ñaari at ci la daan taxaw di nafila, waaye bi muy am fukki at ak ñett ñi gën a sàmm te gën a màndu te ragal yàlla way nañu ko. sëñ Tuubaa moom teel naa dégg ay way yu jëm ci moom te borom yi xam-xam a koy def ngir ak sàmmoon. bokk na ca ki ko jëkk a way ci àdduna mooy ku ñuy wax sëriñ Mamar Kan. sëriñ Mamar Kan Dingaraay moo jëkk a way sëñ bi mu koy way sëñ bi fukki at ak ñett la am. mu way ko wax ne xarnu yi muy siècle yi ñëw nosi mbindeef yi ci nekk yàllaa ngi ko teg ci ñaari téngi Ahmadu Bamba bi. boobu fukki at ak ñett la sëñ bi am. innal xuruuna bila zunya azimatihim fi raxatayka liyan qaadu maan qaadu hada la ahmada bamba kaana walidahu bahrul ulumi namiril maai mawruda. da ko wax sëñ Mamar Kan Dingaraay moo ko wax sëñ Tuubaa te boobu fukki at ak ñett la sëriñ bi am. sëriñ bi teel a sax ci alal ilmi wa taalimi wa zuhdi wa nuski, muy jaamu yàlla ak jàng ak jàngale. loolu moo nekkoon mbirum sëriñ Tuubaa. ne ci ron way juróom nag sëñ Mor Anta Sali diiru fanweeri at yoo xam ne du taxawal dara, dafa ne ci ron way juróom rek. diggante fanweeri at yooyu nag da nga xam ne difficulté bu nekk, fit coono bu nekk sëñ Tuubaa jànkonte na ak moom. ni nga koy xamee bu dee ci wàllu xam-xam, nee na am na téere bu tudd Bidaayatul Hidaaya Imaamul Ghazali moo ko taalif. sëñ bi nee na bi mu koy am ci Saalum ab dërëm lañ ko jaayee te amul dërëm bi, mbubbam la joxe woon ngir jot ci téere boobu. te nee na boobu sax déggagul naxwu ak arul bu baax. moom la sensé waat Munawwir ak Mulayyin nga xam ne Munawwir bi dëkk sa si la 1304 ca gànnaar soppiwaat yooyu mu soppiwaat. waaye ab dërëm te na ko mu joxe mbubbam. ba mu nekkee ca Pataar it bëgg xam-xam tax na mu wutloo woon benn naar bu ñuy wax Asan Chérif ñetti téere nga xam ne ñetti dërëm la ci war a fay, la ko ci sëñ Tuubaa war a jox. am at 12 mois sëñ Tuubaa mu ñetti dërëm. ba naar bi di ko léebu ida haddasatka nafsu annaka xaadirun ala aydi rijali fakadibi. dégg nga li mu koy wax, sa bakkan daal bu la toppee ba nga jàpp ne mën ngaa jot ci lu doxe ne ci loxoy gaañu daal, loolu moom ay neen la. nga xam ne ñetti dërëm yooyu boo demee ci an-nubsatu taarixiya bu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana sëñ Tuubaa ngir mu fay bor boobu ab kaamil la toog bind ko, bokkal boppam kaamil bi ànd ak maam Cerno borom Daarul Muxti ak Cheikh Massamba Diop Sam di wër Kajoor ak Bawal di ko jaay, kenn jëndut ba noppi di ko reetaan teg ci. nga xam ne wër na Kajoor ak Bawal ba dellu siwaat Pataar a ngi ci boori Njaañ ci kër Amadu Yàlla, mu dellu siwaat foofa ñu di ko reetaan te amul ñetti dërëm ñu mu fayee téere foofu. moo ne taxul de loola lam nekk ci dogu ak fa mu jëm mu dakkal ko ca loola la nekk ba bi bay juróom ñëwee Mbakke Kajoor nga xam ne Mbakke Kajoor sëñ Mor Anta Sali yàggu fa daanaka ñaari at la fay def wàcc ab liggéey ci sa sin di 1300. loolu mooy tolloog sëñ Tuubaa am fanweeri at ndax 1270 di charan ci la sëñ Tuubaa feeñ jamono, sa sin mooy 1300 mu am fanweeri at. way juróom génn àdduna ci tamxarit ci la génn àdduna. ba mu génnee àdduna diggante Mbakke Kajoor gi mu génne àdduna ak xuru ak déqale gi ñu ko denc ab diggante la te moo joxe woon ndigalul ñu denc ko foofu. keroog bi ñu koy denc sëñ Tuubaa da doon dox léegi-léegi nit dab kook lu mu war na ko yéegal mu ne ko doxam a gënal. bañ ñëwee di denc way juróom li mbooloo mi bari dafa dem ba ca ginnaaw mbooloo ma mu càpp ndaay fa yoru ñaanam. ku ñu Ahmadu Ndumbe Mar Sill moo doon jullee
baayam sëñ Mor Anta Sali ba mu noppee xutba nit ñu waar leen delloo leen ci seen borom laaj sëñ Tuubaa na ana Ahmadou Bamba booba Ahmadou Bamba lañ koy wax sëriñ bi wuyu ñu woo ko mu ñëw ba jege si nit ñi ñu ne ko jege sil ay tegginam mayu ko mu jéggi ci biir nit ñi mu ne fii baax na mu toll ci fanweeri at adduna bépp di ko déglu di ko xaar sëñ Ahmadou la ko ñoo ngi lay jaal sa way jur wi te bëggoon nu ànd dem ci buur bi fi nekk ñu jaal ko sa way jur mu teg la fa mu tegoon sa way jur wi daal na ko tolloon na gisuñu ci lu may aw yiw sëñ bi ne ko maa ngi leen di sant di leen gërëm waaye dox na jëm ci kenn ku dul yàlla moom loolu moom jomm naa ko loolu fi la problème tàmbale am ci fanweeri at mu doon ñaari kuréel benn kuréel bi na kii moom xam ngeen ne yàgg nañ leen wax ne safiix la safiix mooy boroom xel mu manqué ñu ne kii xel mi dafa gàtt ñenn ñi ne ko tee ngaa dem boo demee kat ci wuuri adduna yi seen payoor yi ñu lay fay boo toogee ci seen wet ak yi ngay am dana baax ci yow de dana la mën a soutenir de da nga ci am ay payoor yoo xam ne dana ne ñaari kuréel yooyu ku ci nekk Sëñ Tuubaa da ko tontu xaside yoo xam ne mi ngi fi ñi ne ko jàngal jëm ci wuur yi mu ne qaalu li yarkan li abwaabi salaatayni taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini nee na ma jàngal jëm ci wuur yi te booba loolu moo xew kon taxus jawaïsa da nga am ay pay yoo xam ne tuxni kulla ma xiini dana la woomalal doy la waxtu ne waaye dégg nga tontom fa qultu ma ne leen xasbi rabbi yàlla doy na ma ne bu yemoon foofu de dana doy fa qultu ma ne leen xasbi ya doy na ma rabbi sama boroom wakte faytu bi ma doyloo walastu raadiya xayril almi wa diine lu dul xam-xam doo diine gërëm loowu ma ko xam-xam rek laa yittewoo ak diine ngir ngeen xam ne li ma leen wax nag ne xam-xam ak diine laa yittewoo yi ma dëgërloo ngeen di xam mooy walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini du ma ragal baa ma am lu may ku may yaakaar ku dul yàlla ndax bu ma jàqee yàlla moom moo may dimbale ci njàqare li waaye bu ma nekkee ci bëgg dara te mënuma ko amit yàlla moo may dimbale ci loolu kon yàlla may dimbale yàlla may muccal yàlla may xett bi bu fekkee ne bëgg naa dara kon yàlla moomu moo ma koy may loolu tontu na kuréel bii doy na ca lu gudd la ñii ne xel me gàtt a safiix la mu tontu leen xaalu safihun li kaw nii lam axaf ahada wa ma rajawtu siwa rahmani si xadari xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawn fii safinu fi kadri nee ngeen kat sama xel dafa gàtt ngir ñàkk wéer gi ma wéer samay mbir ci yàlla ak ñàkk ragal kenn ku dul yàlla kon loolu wane ne dëgëraayu Sëriñ Tuubaa bi loolu amee kuréel yi beddi ko nag doon ay xaaj ñii ne ñii gàcce dal leen kerse jàpp leen ndax jàpp nañu fi ñu toll ci yàlla dafa woon nañ ne ku toll fii ci ay at du moo leen di delloo seen yi ñenn ñi àdduna ne ci seen i gët ñu jàpp ne ku ko won ginnaaw doo am dara ñu jàpp ne kon kii ab dof la waaye nag la koy dëgëral tam nekk lu dëgër ci sëriñ bi ba léegi waxtu wu nekk sëñ bi di ko dund mooy lam leen xamal ne nu may fekkee ku lott ci boppam ni miskin di lotte may jël samay mbir di ko jox koo xam ne miskin moom mënalul boppam dara aw fawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajizal masakin wala sax bu dee ca bee aw kayfa yab'azuni xubbal xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin bëgg poñaxit bëggum koom nu mu may yóbbee fekk ñi nga xam ne seen ëtti seytaane lañ ma di leen fréquenté loolu andi na lu rëy sësin la ko sëñ Tuubaa def asës ndax sëñ Tuubaa bi sëñ Mor Anta Sali génne àdduna toog na ci daara ji ab diir génnaat ci daara ji nag def wëram boobu ci la demee woon gànnaar ci la waa bindkati téere histoire yi Sénégal yi juumee woon ci ne sëñ Tuubaa bi muy dem gànnaar ginnaaw baayam daa jànge woon arab nga xam ne dara wéeru ci moom ndax li koy saxal mooy ki taalif ay téere sa baay di ko jàngale ci université bi te am na ci sëriñ yi ñu bind téere bi ñoo xam ne doon nañ jànge ca daara sëñ Mor Anta Sali kooku nu muy demee ba loolu xew muy door a dem gànnaar barki dem bu ca Nouakchott laa toog foofu wax leen ko ñoom naar yi ma ne leen sëñ Tuubaa bi muy ñëw gànnaar jàng andiwu ko fi te leer na xam nañ loolu mi vidéo yaa ngi ci àdduna bi bis ni altine la sax laa fa demoon Nouakchott na ma ne leen déedéet jaaru fi woon ngir jàng si de xam ngeen li xew yat bi mu yoroon ak bàmmeel yim natt lu ci xew loolu kay egg ngeen ci yéen di wax na Ahmadou Bamba ay yaxayul lakk zulmul arabi loolu koy desu ko détaillé sax loolu koy xam nañ li xew te bu ñu ci indee dana leer noonu leeral naa leen ko mu ngi ci antenne bi ba xoolee da nga gis
yaa nga fa woon ok kon loolu leeral ngeen ne moo ko doon enregistré mu leer nañ loolu ba mu demee dafa am lu ko taxoon a dem bi mu ñëwaatee lu tuuti la toog jot ndigal lu bàyyikoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci mu woote yoon wii di yoonu murit te mooy tuxoo ci xaalu tadris ñëw ci xaalu tarqi mooy bi mu jotee rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars man nañ ne faqat man nga ne wala turabbi bi dars faqat an yàlla la mu jaddin hadal jin foofu it lu gàtt la rek léegi-léegi ci la gaa ñi bëgg a sukkandiku naan Sëñ Tuubaa daa bañoon am njàng tereem njàng déedéet xam nga lan lay demee dafa am lu ñu tuddee nazriya ak tatbiqiya man nga nazriya aw amaliya ñu tuddee pratique ak théorie moom laay wax gaa ñi am permis xam ko te moo wata noonu laa koy misaale gaa ñi am permis xam code de la route mais amoo woto maanaam jógóogoo ci yóbbaale ba léegi moom maanaam loo bari xam-xam te moo ngërëmul yàlla wallaay ci langaam yi du koy dëkk sëñ bi nag moo tax ñu ne li ngeen di jàng da ngeen koy jëfee loolu rek mooy rabbi ashabaka bil himma wala turabbihim bi das ndax fi ne bu fekkee ne code de la route dalaa jàngal na la bul def troisième position fii am na dóor na nangam nga yor sa permis ba noppi jàpp ci sa volant di dawal te respecté woo li code bi jàngale kon permis beeg bañ bee am lan lay jariñ boobaa ki lay joxañ di la jàngal code moom danaan la fii baaxul teggil fii sayxu tarqiya nag du la joxañ ndax ki lay tegtal tey boo dajee woon ak benn waay fële ca station ba mu ne la jàng ya Gana Messere waxtaan laa bëgg a dem pour li may expliquer leer rek ndax Sénégal nee na dañoo bari ay ustaas bari borom xam-xam bari ñu mën a diingat il faut nga di leen exprimer lu leer station ba ca nga dajee ki jàng te amul ku ko wombat laa lay wax nga dajee ak moom ci station bi jàng yi Gana Messere waxtaan tey mu ne la tëli bee ngay jaar jàdd droite jàdd gauche boo nee ba ca kaw am na ay lamp yu ne fee boo tourné waatee angle sàngam loolu rek la wax moo ne mën ngaa dem ba yàgg nga ne est-ce que waxutoon mbedd droite coupé bàyyi gauche bi ñëw droite léegi nag ndaka mook jàng ya Gana Messere waxtaan laa jëm nga ne ko fa laa jëm yéegal nu dem lu ci gën a gaaw yéegal nu dem ma yóbbaale la ci jàng yi moom xam na jàng yi jëm ca jàngee ki xam jàng yi nag te ñëwul ci jàng yi li mooy di la ko joxañ yow réer weesu la te moom it du xam yegg nga wala yéegoo nag ba tey moom ba mu la ko waxee la ca pare maanaam pour cadre ab sëriñ importance bi mu am ci nit laa la bëgg a wax loolu la sëriñ di jariñ ab sëriñ danaan la ñëwal ñu dem moom xam na fa mu jëm dem na fa mooy egg ci yàlla ba mën a yeggale ci yàlla na la nañ dem ñu egg ci yàlla loolu nag moom la nit di bàyyi xel moo tax li ngay jàng de ko jëfi mu taxawal yoonu murit ci asas di 1301 wala doon 1883 bi mu taxawalee yoonu murit li ñuy tuddee lii Sëñ Tuubaa andi muy tërbiya ci sowu jant moo ko fi jëkk andi lu tax am na lu ñuy tuddee cheikhu taalim mooy jàngale ami àllarba ami dibéer ami donga bokkul ak nag tarqiya li sëñ Moussa Ka naan ngirum tërbiya ngi xew ci sawu jant yaa ko def pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mus ko fii Tuubaa ku ci bañ a ànd ak Bàmba xam naa da koo xamul ndax gumba gistu leeru jant yépp naa Sëriñ Tuubaa kamaalug rasulullahi mooy mat gu duutu sew matuk sayyidil kawnayni lañ jox Sëriñ Tuubaa gi ñoon naana yaay wutaatu njol Màkka ci defar ku koy sikki sàkka réere jagleeg Sëriñ Tuubaa dafa donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aw doxalinam antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jiili sharwaak ni yonent bi doon yaree ni nga doon yare bi mu wootee ñu wuy si ñu fees jàll ci yàlla ñoo wuy si ak ñu tax ripp ki bakkaar nag fa kab musnibin misli bi jaahika jaahu min allahi xufraan lahu jaada bi tuh wa kam walimin wala wasar an xada zahrafu fa lamma ataaka saara abdan bi la wasar bari waa na ñoo xam ne ay bakkaar lañ am ba fees del ban ñëwee ci yow Sëriñ Tuubaa taqoog yow lañ set wicc bari ñoo xam ne ak tooñe leen gand fees del am ñooñ nag bi ñu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa xam nga luñ ko wax suñ bëgg-bëgg yépp mooy ngërëmul yàlla ñii di gàgganti ko lawhul mahfuus di nafila kaamilu alquran di saxoo woor ba noppi ñëw wammat seen bopp jox Sëriñ Tuubaa na ko lañ lañ bëgg muy ngërëmul yàlla moom miy woote it yàllay kese la woote Sëñ Tuubaa wootewu lu dul yàllay kese daa ilallaahi jallafal mujibi lahu ridan wa naajin wa muhtadin ilallah yàlla jooju mu woote nag taxawal yoonu murit teg ko ci principe yu wóor yoo xam ne mooy iman islam ihsaan
ussu tariqati imaanu bi tawxid wa islaamu bi fiq wal ixsaanu bi tasawufi ba mu taxawalee yoonu murit mbooloo mi tàmbali dëlëf yi di bàyyi ko Kajoor ak Bawal ak Saalum ak Siin ku dégg Sëñ Tuubaa dégg lim woote nga ñëw wusi loola mu jot ndigal jóge ca dëkkam boobee di Mbàkke Kajoor bàyyam sanc ko dellu si sancam dëkk bi nga xam ne maamam a ko sancoon muy Mbàkke defi ab diir door a sancal boppam ab dëkkam bi moomal boppam dëkk ko am muy Daaru Salaam nga xam ne Daaru Salaam la sañ ci Dësësin di 1304 ñaari at rek la fa def ñaari at yi mu fa def jël dëkk ba may ko rakkam maam Cheikh Anta Gaawaan Cheikh Sidil Mokhtar door a sanc nag Tuubal Maxruusa ci Wësasin di 1306 war a doon 1888 mu sanc dëkkam bii di Tuuba fii jumaa ji nekkoon nga xam ne nekkoon na këram goo xam ne mbaarum ngeer la fi defoon akub dóorub ngeer booba sikkar la ñuy def bu jógee jëm ci jàkka ji dañuy sikkar topp ci moom bu ñëwee mag ñi ànd ak moom julli sikkar benn mu noppiloo leen baa mu bàyyi leen nu wéyal di leen tërbiye yoo xam ne dañuy liggéey suba ba ngoon nga bu pepp la ñuy am wala kolkolub cere nga xam ne am na bis boo xam ne dane sama borooma ma wax ne ma Ahmadu joxal ñi nga àndal ñu lekk te laan ndax du ñuy malaayika nee na ci laa xamee ne kon ndeke ñi àndoon ak man dañuy malaayika waaye ba mu ne jox leen lekk ñu lekk te naan it ab xaal la leen jox mu mag ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom di leen tërbiye foofu jumaa ji nekk booba xaside yii ñuy taalif am daax yi tàmbaleegul lim doon taalif mooy lu ñëm ci fiq ak tasawuf ak tawxiid nga xam ne mooy téere yi ni jàng waaye bi mu sancee Tuubaa nag ba ci man nga ne xoqa dañuy wax def ko tàmbali Daaru Salaam waaye li gën a wér daal mooy jëmmi Tuubaa ca la tàmbali nag yenn tawaalif yi am daax yi waaye sikkar lañ daan def bi mu tàmbalee nag taalif xaside yi comme bi mu nekkee Touba nga xam ne lu mel ni taiya raiya miimiya nooniya bu ci nekk ak fawzay nekk yeneen xaside yu bari yum taalif waaye bi mu demee ci atum 1311 di ay sës ci la sëñ Touba jël li ñuy wax engagement nag boo xam ne moom mat na sëkk dara di sutul mu gañaayu boppam takk ndiggam laxasaa yoo xam ne dalaltu aabidan xadiman bi dalil min aam ay sachin ila aami rahil bis ni ki tey gañaayu naa takk sama ndigg fa séeni di liggéeyal ka ca madinatul munawwara ba ñoppi maa gisati sama dund gi nag li ci des ñaar rek lay jeex yaf na alladi min umri qad baqiya fi shukri wal xidmati insha rabbiya léegi sama dund gi li ci des mooy sant yàlla ak liggéey rasulullah ay sës mu jaayante ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam bay sësin di 1312 ci ramadaanu bay sësin la sëñ Tuubaa signé contrat am ndax suwaalu bay sësin la dem Mbakke Bari bu dee jay sësin day génn dem day sës moo tax ndax muharram bi mooy dugg ci diggante bi aw kor yi aw diggi aw tabaski tam xarit at mi day jeex kon ci bay sës lay doon ndax njëlbeenu jay sësin rek moo tolleeg tukki bi muy diggu gàmm mooy tam xarit màggal moo waral lool ba mu sañcee Touba def fa juróom-ñaari atam yooyu jël engagement bu rëy bi mu engagé kon léegi taalif na ay téere sañc na ay dëkk defar na aw nit na nga xam ne mag ñi seex yi ñi jëkk a wàcc xam nga Cheikh Ibrahima Fall moom gërëm na ko Daaru Salaam waaye 91 90 mu bu Cheikh Mamadou Lamine Bara feeñee jamono li ëpp ci saabi xune yi jaayante woon Mbakke Kajoor dana leen gan gi indaale na ngërëmul yàlla li nga doon sàkku lépp li ma la bëgg a leeral mooy rek bi sëñ bi gañaayu pour dem di liggéeyali Rasulaay ci géej gi defari dëkk taxu koo jóg ndax am na Daaru Salaam mayee ko am Touba defar na mbooloo moo xam ne Cheikh Daaru Assane Ndiaye sëñ Ndam Abdourahmane Lo Cheikh Massamba Diop Sam kàngam yi yépp sëñ bi defar na leen ba gërëm leen bu dee taalifi téere it li mu def ci am daax booba doy na sëkk ndax bu dee ci tasawuf bii ngay wax li mu bind ci Masalikul Jinaan sufisme kenn amagul lu jege loolu li mu taalif ci ay am daax ci diggante mawaahib boog diggante téere yooyu kon tagg na yonent bi bind na ay téere kon sanc nay dëkk defar na aw nit kon lan moo des ba tax mu amaat beneen engagement bu mu jël bi loolu amee lan la ndeke jëmmi lislaam
moom ci boppam moo sàkk ku koy sauvé 1895 l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawwu jant fépp mel ne la mbaay. léegi luy engagement bi Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne yàlla may shafia kulla jiili may xaadimu rasul fi sodaani may ram xarnu bi am ni niiraani. loolu engagement la de l'islam moom jooy na te loolu moom ñi gëstu histoire xam nañ lu xew. l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne yàlla may shafia kulla jiili may xaadimu rasul fi sodaani may ram xarnu bi. léegi moom mooy sauver l'islam mooy nekk xaadimu rasul mooy ram xeet wi. boolu yàlla signé jox yeneen ba mu signé gaa yi jiital Bamba kon léegi engagement am na signature am na. Sëñ Tuubaa 29 mars mu sanc Mbàkke Bari ci 1895 wala doon soit lu bay sasine mars avril mai juin juillet ñu AOF convoqué kilifa yi nekkoon ci AOF yépp. convocation boobu lu tax Sëñ Tuubaa jotu ci. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Mbàkke Bari te na nga bàyyi xel ne tubaab bi ñu retiré Kajoor ak Bawol ak Siin ak Saalum doomi ceddo yi dañoo daw jébbalu ji Sëñ Tuubaa laqatu ji ci moom ndax pouvoir yi moom xamoon nañ li xew. defe naa booy gëstu histoire démb lu ñu lay nettali bataay sàngam la ca topp la ca xew. dammeel Sàmba Lawbe Penda bu Jolof moo jébbalu ci Sëñ Tuubaa loolu gën a choqué tubaab yi moo waral bi ñu convoqué AOF nag Sëñ Tuubaa moom jotul convocation ba noppi ñu tuumaal ko fa ne Ahmadou Bamba tuuma yi ñuy teg Sëñ Tuubaa yàgg na am bi mu fiy nekk moom képp yorut dongo yu jàng français dongo yu amuñu xaalis la ñuy tuumaal Sëñ Tuubaa te mënuñu ko taasal rawatina bi fépp tojee xëttaloo lépp ne ci loxoom ak ñoñam fu waaye roqol ba mu xat tegal ko fa lu nekkul dañ naan ko teggi di yëlëb sa loxo sànni na le na la li nga wax dara du ci dëgg ndax léegi la gën a leer. te loolu boo ko gëstoo danga koy xam ba tuuma ya bare ca la tànn bind bataaxal boo xam ne da ko jox maam Thierno mu dem yóbbu ko Ndar. léegi nag loolu lan la indi Sëñ Tuubaa dañ ko soupçonné mbooloo maa ngi ko topp ñu jàppe ko kuy jihaad te moom du Sëñ Tuubaa du daw du dellu ginnaaw du weddi tuuma du werante ku am maanaa booy seet comme personnalité mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa am maanaa diiñ mat maanaam li mu incarné sax boo ko xamoon par rapport ak digganteem ak nasaraan bi da ngay xam ne da leen a nawloo wutoon moom jàpputoon ne ñu nekk lañ ci ni mu doon jëflanteeg moom ci ngir wóolu yàlla gi ak gëm yàlla ak doyloo suñu borom. tuuma jooju ñu ko teg ba ñu yónnee soldaar yu ko war a jëli ci Mbàkke Bari day moom ci boppam mënuñu koo bind benn lettre yónnee woolu ko ba mu dem. Sëñ Tuubaa daa wax ne daa mujj sama kër gi fees dell ak ki bataaxal yu may woo waaye jotuma ndigal waaye 9 août 1895 di ajjuma keroog bi ko Rasul lay ne imshi wala tax sa darar Ahmadu waajal te dem bu lagal rol yàlla aar na la keroog la gañaa yu génn Mbàkke Bari. waaye Moustapha la lettre bu ñuy yónnee nga xam ne Jean-Louis Moutet mi nga xam ne moo nekk gouverneur AOF Merlet mi nekk gouverneur Ndar Leclerc mi nekk gouverneur Louga ñoom ñaar ñii di Merlet ak Leclerc ay goro lañ te dañoo bañ Sëñ Tuubaa. loola seen bataaxal yi la muy bari taxul Sëñ Tuubaa jóg ndaw li mu yónni woon di maam Thierno keroog bi mu demee xaatabante gouverneur ba mu wàññi koo jaar na ci Louga ci Leclerc jeewal googu te pourtant ñoom di yónnee woon nañ espèces yoo xam ne nañ dem jëli Sëñ Tuubaa la ñu xool gaaw dëkk bu ñu ko fekk taal dëkk ba rey dongo yi jàpp sëñ bi indi benn muy dund baa mu ñàkk ba kanam waaye teewul moom ba mu jotee ndigal ajjumaam jooju nga xam ne la jot ndigal gée ji mujj julli Mbàkke Bari bi mu jullee ba sëlmal dafa toog di waxtaan ak fere yi te bu ma saa julli rek day fat te ba Mbàkke Bari mbooloo maa ngi ne gorom muy waxtaan ak ñoom di leen wax gaañu baax ñi ak seen melo ya ba yegg ci baat bi mu mujj wax ne leen suñ borom sama borom dafay indi yan boo xam ne ku ko mas na jakk yan ba rombul say wóom yan boobu danaa ne ko dënkul ba ñëpp di ko seet loolu la wax fatu bi muy génnaat julli fajara jot mu julli si jàkka ji
léegi nag bi mu jotee ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir war a dem maam Cerno mi mu yónni woon ñëw mu takk ay bagaasam nga xam ne keroog gaal yi la tegale yenn yi jaarale nañ ko ca ginnaaw mu sol xaftaan yoo xam ne da koo tegale boole koo ki jëlle bi yii suut yi takk kaale yi ci dënn bi laxas xar kanam bi ba yéen yi rek ay feeñ bu ne gàmm nga jàpp ne lépp kanam gi lépp karaw la bu ne la jàkk nga jàpp ne lépp ay gët la jalal jeeg jamal ji dal bagage yi wër kawet gu nekk mu takkul awnullahi naaru góoru tudd awnullahi teg ca mbalaanum sooy déggal yi teg gi mu ci teg déggal yi daa weex tal teg loxoom bu sell ba ci bopp Cheikh Moustapha loxoom bu bopp Cheikh Mamadou Fadl dénk naa leen yàlla na gees borom daaru na ko Cerno rikk na nga muñ rikk na nga gore rikk na nga am jom moo ne gaawu sëñ Tuubaa boobu mu génn Mbàkke Bari di bàyyi ak njabootam bàyyi këram waxul ne lenn ma tax a jóg lu dul liggéey Rasulullah man kay li ma jaaxal ku ne yonent bi nga da bëgg noo mën a amee ci sëñ Tuubaa problème moo ma jaaxal man lu tëj sama bopp ngoo xoola ku bàyyi këram bàyyi njabootam bàyyi léppam bàyyi dëkkam génn ngir lan Rasulullah nga bëgg Rasulullah da ngaa war a supporter sëñ Tuubaa lan moo la war a def bu doon dafay ñëw di contre yonent bi baa mu woote leneen nga mën ne kii nangam waaye ba muy génte ne xarajtu yawma sabti samina achar li xidmatil muxtaari fii chehri safar li xidmatil muxtaar mbokk mi boo ca jàngee ba yam ca mu ne la liggéey Rasulaay ma taxaw na génn bu bëggoon a doonu buur ñu ngi koy bayal di ko liggéeyal di ko jox fu mu jëkk ñu fakk ko ba mu set waaye mu ne liggéey Rasulaay te ma tax a jóg yor yoram boobee mu yor naaru góoram wa nag awnu laahim nga ñu waral yanoon ko gaal yi mu sëndamal nag Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari yi na ko xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran qad xaaza kulla yeddi xarajta fi sabti fi shahri rabihi duha bi jaysasin wali jeewal jita lay sëradi yor bu dëgër mu dajeeg espèce yi ñu boole koog mer ak bañ ko ak bëgg koo lor bëgg koo doyadal ba mu ne jalañ ci seen biir màndarga ba mu njëkk a def ku lislaam ñor it war na laa ñor mooy néew fa di tallale loxo naan baal leen maag xaw ma woon ne nii ngeen di ñëwee te xare bu toll noonu Sëñ Tuubaa nga koy door a gis waaye xam na ne kat lastu aqaafu durra xalqin baadama fawaltu amriya ila rabbi sama bi ma xësee ne yàllaay bu rëgalatuma loolu yu bindeef ab deram la sànni ci seen biir wurul allahu akbar kuy wër jàmbaari l'islam intéressé la waxuma nag l'islam yi parloog bëgg ku la financé bëgg waxuma l'islam laa wax jum ñor comme ñor te yàlla ñor la boo amee benn xalaat ci Sëñ Tuubaa l'islam ñoru la kuy lijjanti képp kuy lijjanti nag fu mu jàpp ne fa lay léje kooku du ko engagé loolu rekk la nga sànni sa der kàbbar moo ko bindal boppam it xara ci yowmal sabti rabi ashar ama jaysasin fi bayti lasi banaytuha fi ardi jolof baadama atatni barawatu amiri ndari lati jara bayni ma jara baynahu min al qadar wa laqit tilka wasira fi baqa fi mawdi'in yuqaal lahu jeewal sëñ bee ko bind ca téeréem ba tudd Jasaa'u Shakuur moom la ko Cheikh Ibrahima Diop mii na ko ca yor bu dëgër nga ne ci biir mel ni gaynde guy bëngeer waa léegi sëñ Tuubaa ordre bi tubaab bi jotoon mooy dëkk boo ko fekk na nga ko taal rey dongo yi jàpp sëñ bi indi léegi moom mi ngi ci biir xur yu ñu ngi ko wër ak seen i fetal mu julli ba noppal xaaidul jay si bu ko sëñ Tuubaa tuddee lekkaraan la ci jub moo ne ba ñëwee na ko ndigal li ñu jot mooy bul yendu fenn ndax góor-nóoral la soxla te nee na loo jàpp na nga ko bàyyi lam ko wax mooy lan man de ndigal li ma jot ci sama borom mooy fanaan histoire yaa ngi fi di jeewal moom li ma wax rek nekkul ci asamaan si néewul malakoot fii la ne ci Louga ñépp a ko xam jeewal falak histoire bi amee woon it defe naa ne ku jàkkaw rek soldat ñuy yori fetal Leclerc mi commandé jot ordre nga ne day fanaan te mënuñu laa lor mënuñu laa takk mënuñu laa yóbbu am na lu xew te foofa waxal na boppam ne law laa xawf bay en dunia bil axirati la qaatilum ahlu badrin ayaana bu ma rëgalutu la jëndee adduna alaxira ahlu badrin faagaagal leen kooku tagg adduna du ko taxut a jóg moo ne dëgër gëm fa wone moo tax Cheikh Moussa Ka dane ko foofee nga gañee xare bu la neexoon dëpp masoon naa fanaan jeewal ba muy dem ca jëy sa sin ñu won ko fu mbooleem lay xaloo xew ba dem Touba ne mënoon naa wàññi koo foofu waaye kon du am mayeem yi mu am booleeg jaroo lay Sëriñ Touba moo ne mbërum tubaab bi dong de Sëriñ Touba jaggiw ko ruur am na noon bu bon bu tudd Iblis boo xam ne ku mas a jóg di xeexal lislaam Iblis lay song jeewal la ko Sëriñ Touba du daan kat ëppi
du daan njëloo jaget fat ay yeesa minnillahu inda jeewali iblisa isnadaytuhu bi yawali du benn combat bu doon combat tubaab bi képpam mais da ca boole jàmmaarloog iblis te foofee la giñee na billahi la wax billahi faaraxtu nasara jeewali wa gayrihim qat'an bila tanawuli giñ naa ci yàlla fa jeewal laa tàggaloog tubaab bi te yuruma gànnaay bila tanawuli mooy yuruma gànnaay billahi faaraxtu nasara jeewali wa gayrihim qat'an bila tanawuli mooy yuruma benn gànnaay inna lasi maha liqaa jeewali lahu nidaan muuxinan bi yaawali naajaytuhu bi ya nasir yaawali kafaytani iblisa inda jeewali kon iblis la daan ca jeewal daan tubaab bi ca jeewal xanaa loola kon woneen am na lu mu wone moo ne daa fanaan de waaye sëñ bi ku jàmmaarloo mënta tax a jóg télégramme dana la tax a wari jàmmaarloo face à face yori fetas nii ci xur doo fanaan danaa fanaan defe nga ne mel ni yambar dana layam fee naan la télégramme ngay wori ah sëñ bi ay wax day tege ci yoon ah seet xanaa am ngeen ni xel ci li may nettali nag ak i xalaat aw xur ki gendarmerie jëli këram ñëw communication da koo tax a dikk yónni renfort ñu ñëw sa kër dajji say bunt fekk li sa njaboot jógal nga ne déw ma ñu dem ba yegg capitaine bi door a bindu lettre naan nee ko doon nga koy woolee kooku dana ñëw kin jëli ñëwut des na ko loolu kat ay wax day jub nag cim xalaat rekk nag ci réew mi nag am xel xanaa xelam lay jëliñ nag kun tiim yori fetal da nga dem du ma dem nga fanaan ba xëy nag fëggal leen sa bopp moo leen yel boppam de kucc ku nekk na xiin bismillah moo jiitu aw fasam a gën a gaaw seeni fasit te ñoom ñooy ñaan ndimbalul aw fasam def ndànk ba mu ne dërru kokki defe naa kuñ jiitalit forcé la it doo def fa la neex jàdd te moom ba mu agsee kokki daal di tekki wax ne wëggal leen ma fasi nasaraan bi wëggaloo ko waay kokki yendu ba guddi gi sori bi kokki ji te waxil te baax de Louga wa fii sa fi nit bar xat safante sa sadam guddi gi sori mu takk bañ jàpp ne dañuy dal lu mu takk yàlla si mësa yi de dal ndox mu sew di taw bu ndaw mu ànd moom dong mel ni ko àndut ak kenn ak si Louga yendu julli takkusaan dugg saxaar 12 août de 20 ci safar la sëñ Tuubaa ak si Ndar 38 jours lañ ko fa téye fu la neex gëstul ci histoire demal ci archives yi demal Nantes demal Bordeaux duggal ci ruq yi wëral fu la neex billaahi wallaahi wa taala yi ku mënta wiccax ab gadanoo ci asamaan mu taq ca mënoo taasal daam barki Xaadimu Rasuul salim min al afati jumlatiha sero fot amul benn gàkk kooku ngorom wecci na diine sëñ Tuubaa ngorom rek wecci na diine fen ñam fekk ca Ndar nee na maa ko mab hadamtuma banaahu kullu man jahat min al fira bi qul huwa allahu ahad dama fa fekk ay fen ña weddi yàlla teg ko fa ma màbb ko teg fa ne yàlla képp ay buur qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad hadamtu bil ilahi bunyatal fira wala ulaaxi abadan man kafara 12 août ba 5 septembre xanaa ab diggante la moo ne 5 septembre lañ ko atte te 18 la fa jóge waat encore keroog bi ñu ko attee waaye mbokk mi xanaa xamoo ne conseil privé bi alxames la atte bi 9h30 la procès bi tàmbali 45 minutes di daam da ko 9 la te ko kenn ku la mën a wax ne bureau Ndar sëñ Tuubaa wax na fa lu mooy ñaari baat amul bisu atte bi bi mu ñëwee fekk ñëw conseil privé yëpp teew dafa sànni der bi rek kabar julli ñaar rakk ana ku ma woo ci yéen ñi la wax ana ku ma woo ci yéen loolu sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang moo ma ko nettali ba ma demee di ko laaj mu ne sëñ Abdou Lahad laa àndal dem kër ma suran ca Ndar fekk fa tubaab bu tudd Gasbaar nee na Gasbaara ne ma moo ñëw de sëñ Abdou Lahad yow sa bàyyi sëñ Tuubaa day xaw ma lu ko yàllaam ji defal waaye jalal na ko ndax keroog ba muy julli bureau gouverneur fa la ma fekk tubaab bee ne ko maa ko fekk keroog waaye ba sa bàyyi jullee ba sël ma dane ku ma woo ci yéen nee na ñëpp a daw génn daw bureau bi génn ba mu jeex tak sëñ Tuubaa dong nga des ñëpp a daw génn sëñ Modou Mamoun Ñang moom yàlla na fi yàgg mi ngi fi ñëpp a daw génn beneen bi ci des
bi ñu riiree rapport bi tuuma yi nga ko teg li chef de canton yi wax nangam wax ba yeggal xam nga ban baat la ci Sëñ Tuubaa teg nan woone ko wax biñ ko tegee da ngay jaxase Bawal ak Kajoor ak Waalo jaxase réew mi indi problème yi nangam wax ba yeggal ana ñu ko wax la wax nañu woo ñi ko wax ñu àtte ko la 5 amul avocat bu koy plaidel amul ku koy teggi li tuuma mooy ay tuubaa ki tooñ ñu teg ko ci kaw Sëñ Tuubaa kere bi ñu ko àttee la 5 septembre tubaab bi dañ ko nëbb kenn xamutoon fi ñu denc Sëñ Tuubaa la 5 septembre bi ko tubaab bi àttee ndax am na lu ñu pexe woon ci moom waaye muritam bu dëggal ba Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina mooy def ay gëstu ba xam fi Cheikh Ahmadou Bamba nekk te loolu boo demee tey boo demee ci internet bi am na site yoo bu ci nekk damaa dem ànd ak comité ba nekk Ndar comité ba ñoom Ahmad Fall comité ba laa àndal ñu dem site bu ne ma ne leen fii lan moo fi xewoon ak lu fi xewoon ñu taxaw ma leeral ko ci adduna bi ñu di ko seetal béréb bu ci nekk dem naa ba ne fii lañ ko boole woon ak gaynde gi fii la lii xewoon fii lii la xewoon ma nga ca Ndar nekk lu ne fang kon laxat aqamte bi Ndar xiinan tazilu biha daa dalali min ahli shakki wal fanari bañ ko attee la 5 boobee Sëñ Tuubaa moo waxal boppam ne wa makastu fiha ay fi Ndar baqiyatu safar wa rabiul awwal ila yawmayni yawmal xamiisi wal jumaa loolu sëñ bi ko wax sax naa fa la des ca weeru safar wa muy ñaar fukki fan yam fa ñëw muy la des ca weeru màggal ga ak weeru gàmmoo ba mu des ñaari fan muy alxames ak ajjuma ca lañ ko jëlee Ndar yóbbu ko Ndakaaru su ma taxarte jihaaran fii safinatiha tanhu Ndakaaru bi isnil mu'minin abad déggee naa ci Cheikh Abdou Samatum Serigne Chouaïbou bu mu ne gaal gi ñu dugaloon su saxaar gi ñu waga wi ñu dugaloon Sëñ Tuubaa muy dem Ndakaaru dee su fa dugal sax nit dafa taxaw bebaru ba muy egg Ndakaaru moo ne ba mu agsee yi yóbbuwuñ ko ci béréb boo xam ne bu neex la ndax bi mu agsee moo waxal boppam it ba tey ci Jasaaw Shakuur ne ba mu agsee la mu jëkk wax mooy aka neexoon ma am fu ma dogee sama koor ngir dundal sunna te booba daa woor wenn waxambaane moo ñëw ne ko nañ dem am néeg ga ne neex naa noppaloo sëñ bi nee na néeg la boo xam ne koo namm ci moom ak dund doo ko fa yóbbu koo namm ci moom ak dund rek doo ko fa yóbbu ngir booree xat boole tàng ak yuy lore boole xat ak tàng ak yuy lore moo ne teewul dey ba mu ne jëy ab tànkam teg ko ca ay rab ak xotti biteel taxul mu dellu ginnaaw taxul mu rikkile taxul mu riccu taxul mu def lenn xanaa am dëgër gu toll ni bésub tànkam balay jamee jàll ca kanam mu bés ba ci des nu boole ne ràpp ab buntab tëj moo ne bañ ne ràpp buntu ba tëji dey dafa daal di kabbar te ab xolam kat mësta jeng mësta yox-yoxi mësta dellu ginnaaw suñ borom nattu ba mu ko ca nattu mooy lan ndax moom yox-yoxi na wala yëg na li koy gaañ wala ndax dellu na ca ginnaaw waaye nee na as-sabru wa shukru wa ridaa sant ak muñ ak gërëm yàlla rek Cheikh Moussa Ka den am na fa yaari guddi yoo xam ne lekkul naanul lu mooy ci leeri boromam waay kii bu nooyoon te nungu waaye Ndar du fa yàgg waaye lu ko war ñu koy tëj ci néeg bu tàng ci kaso bu ne nooyoon bàyyee boppam nit ñi na def leen lu leen neex du ko jar lii gone yi wax naan la mu wax ba dem ku ko waxoon dem loolu muy dëgg moo ne gaawam boobee de bañ ko génnee ca béréb ba boobee ci géej gi la jëm kenn wettiliwul Sëñ Tuubaa kenn àndul ak Sëriñ Tuubaa kenn xamul fi Sëñ Tuubaa jëm moom ci boppam Conakry la dégg turu Gabon waaye waxuñu ko sax fu ñu ko jëme xoole yi tooñ xoole yi tuuma xoole gi ndëngati atte nit amul ku ko plaidel amul avocat di ko yóbbu amul benn condition waaye lu mu wéttali ko rafiqi kitaabullah wal mustafa nabi wa asxaabuhu fi lbahr xiina aduuru ma wéttali ko yàlla rasulullahi
alxuraanul karim sëñ Tuubaa képp ci biir noonam ci biir mbiix mii kun boole gaynde fa Ndar tëj la fi néeg boobu da ngay joggi xottu bi dala ki ràbb yaa ngi ñoom ci biir bata dong te téewul sa jaroore feeñ mooy lan sànni sa der ci géej kàbbar julli loolu doo ko jàppe xaru baax xam nga lan koy jàppe mooy wane ne yàllaa ko jaral moo ne bu fekkoon ne tubaab yi dañ koy wax muy def baa ñu koy tere muy bàyyi ba mu ju bëggee julli mënoon nañu ko bul jóg foofu waaye moo taxaw ci buntu gaal gi yorub deram na ko wur na ko bu la gaal gi raw sëñ Moulay Bousso nettali na ko sëñ Moulay bind ko wa fil yammi sallal asr yajri bi juldihi ma al fulki yabdu raaki'an xayra saajidi te moo ne ba mu ne ci ci géej gi de ba ne allahu akbar kabbar yabdu raaki'an xayra saajidi ne di rukkoo rukkoo bu jekk di sujjóot bu jekk mel ni ku ne ci kaw suuf si te jaamu yàlla la ci jubloon loola xanaa ndamul nit ku ñuul la loolu ndamul lislaam la Sénégal réew mu doy waar la moo xam ne li nga tële rek ngay bañ ko man réew mi boo fuusee bopp nag doone sëñ bi nangam jaloore yi sëñ Tuubaa dañ ko war a nettali bu nettalee jaroo yi sëñ Tuubaa rek mbir mi leer sama ni yaxi jajin tey jii la tubaab yi gën a xam ne mbirum sëñ Tuubaa tey la gën a yëngu jëkk xaftaan mii tubaab yee ko gën a xam ñépp gis ko ma yor xaftaanam bu weex bi murid yi yor ci mbeddi Europe ak Asie ak Amérique ak Australie ak fu ne di wax jërëjëfa sëñ Tuubaa xaside yi riir tubaab yi gis seen photo yi seen doom yi di ko laaj borom taxawaay bii borom muuraay gi ku mu ñu ne kii moo daje woon ak seeni maam duma leen loolu rek mooy tekki bu gàtt te taxagul tey tubaab yi mën a génne benn murid bu mën a tubaab yi mën a génneegul benn archive bu tax gàccaam seen fen yan fenoon nag ne sëñ Tuubaa des na ci géej gi mooy fen yi xewaat léegi rek bañ ne sëñ Tuubaa ñibbisiwul ka ko weddi mooy Cheikh Mourtada fañ ko def ca États-Unis Cheikh Mourtada demal boppam ba yegg ne leen mooy sama waajur sama carte d'identité ngi ne ginnaaw géej gi laa feeñ jamono xam nga loolu mu jooju wax daa leer kon kii lu mu la waxati loo ciy gëm te man li ma mënta gëm mooy ñaar ñuy xeex gis nga mbëri làmb yi sax bu nu combat nii ba noppi kiñ dóor ba mu bëgg a dee boo ko laajee ndax sa waay laal na la da nga naan touché na ma rek non touché na ma rek fekk dóor nañ ko ba mu bëgg a dee ñaar ñuy xeex nu ñu lay manee nga naan diw man na ma doo ko wax touché na ma rek ngay wax wallaahi tubaab bi du nett lim seq ak sëñ Tuubaa tubaab bi du mas a nett lim seq ak sëñ Tuubaa tubaab yu ñuul yi nag ñooñu lay def ci seeni bopp ñu jàpp ne ñoom lu ñu wax dëgg la waxtu wu ne sëñ Tuubaa di leen woon nekkuma foofu waxtu wu ne ba ci màggal gi jàll barki démb rek sëñ Tuubaa woon na leen nekkuma foofu benn événement bu dajale 1 million ci aw nit amul Makka ña fa nekk aj ñu tëj lépp moo ne bi ñuy màggal Tuubaa de rajo boo jàpp ak site internet boo jàpp tubaab yu ñuul yee fi nekk ñu ne ñooy borom xalaat yi xawma ñooy nangam ñi intellectuel xam nga lu muy tekki intellectuel bi li ñu jàppee intellectuel ci réew mi mooy loo xamul weddi ko loolu moom ak ndof la intellectuel mooy loo xamul lu mu doon gëstu ko loolu mooy intellectuel bu ne Fatick am na nangam da ngay fexee xam fuy Fatick mais Fatick am na nangam ma ne loolu du dëgg pourquoi parce que gisuma ko ci carte Sénégal da nga dugg carte Sénégal day dugg ci ruq ak ki mbet intellectuel lu mu xamul da koy seet loolu mooy intellectuel waaye loo xamul weddi ko nga naan noo diw intellectuel la ak nangam ak nangam pourtant bi màggal gi jub seen noonu lañ ko xamewul baatin télé boo jàpp ñu naan non bu màggal gi amee bu nit ñi dajoor gi alors mais d'abord ici je crois que nangam màggal gi ñëw Cheikh Mountakha moom benn baat la ca xool mooy li ngeen di tiit doo leen ci gis dara li ngeen di tiit doo leen ci gis dara waaye yaakaar naa bañ màggalee ba noppi de ba defaat seeni test seroka moo am Touba moom xaw ma fi naa Touba moom daal seroka
moo tax baatin moo ŋànk yoon wi du ay caaxaan lay réunion ngir di ci indi problème kenn xamul nu mu toll kon mu nettalee jaar-jaar yi sëñ Tuubaa ak jomam nag waxtaanee ngoroma ku fi tam ku bëgg sëñ Tuubaa da ngay xam fi nga engagé jëm te gis nga boo bëggee am personnalité xam sa bopp da ngay dund sëñ Tuubaa nit ku ñuul la Afrique la dëkk Sénégal la dëkk benn nit ku ñuul ku boole ci benn wàccuwaay bu ma sam amul ngir yi sax ñu ko fenn nit ku ñuul bokku ci tariixa suuf yii mat na ñetti téeméer ak nangam fii dafay gën a siiwee Tijaan nag Xaadir rek Chazali yi mais am na ay Baktashi ay Rafaa'i ca côté Koweït ak yu ne tariixa yi kenn xamul nu mu toll bu ci nit ku ñuul ma sam amul nit ku ñuul ku mas a jóg ku nekk al toppe nga sëñ Tuubaa moo ñëw bañ loolu wax ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safaatul fata wa suul fahmi ñuul du tee bokk du tee comprendre du tee jëm ca ci luy rëy tey jii lan la jur nit ñu ñuul ñaa ngi lay raamal ñu weex ñaa ngi daw di ñëw wala sëñ Musaa Ka wax ñu ñuul ñaa ngi lay raamal ñu weex ñaa ngi daw di ñëw loolu dem ba bindkat yi ñii nit ñu ñuul ñi di wax li naar yi bind jëmee ko sëñ Tuubaa am na ci loo ngi mi woo ko xam xanaa ñi dem ba egg ci naan ko is anta xaalisuna wa musul bu usina yaa nuy yaa nuy garde suñ njàqare yaa ko mën a dindi ko waxoon loolu Omarul Kurdi fu mu jógee Madinatul Munawwara ku ko yabal délégation la te moo ne ku fa nekkal lislaam booba ñu rey la ban jàqee délégation lañ tànn yónnee ko njaareem ne bu demee ne Ahmadou Bamba la ñaan ñu nekk ci jàmm la tax doo ko mën a weddi mooy xasida ak man sàkka ak ilaa nabi xat jaa nabi hudaa mi ngi fi moom la Sëñ Tuubaa bindoon jox leen te seen bayit yaa ngi fi ñoom it seen bayit yi mi ngi fi keroog ba ñëwee jàkkaarloog Sëñ Tuubaa dañ ne nuurul wilaayati saatixul burhaan yaxza lahu mutanawwirul azaan fanzuruhu mutajalliyan fi wacci man jalla suwaadal jahl fi suudaan saakal imaamu Cheikh Ahmadu man gadaa mutarabbiyan bilhamdi wa shukran cheikhu tariqati wal haqiqati wal huda haadi wara bil haqqi wal imaani joxañ Sëñ Tuubaa na mooy cheikhu tariqa wal haqiqa haadi wara bil haqqi wal imaani daan na Sëñ Tuubaa mii day wammat nit ñi ci dëgg ak diine te bët bu set ñu tuumaal ñun dañuy bokkaale bët bu set ñu ne lañuy shirk te dara yóbbewunu loolu mooy gëm ku yàlla def ne mel dong muy Sëñ Tuubaa ñu nungul ko jox ko sunu bopp mu gënal lu sunu lépp ñi bëgg ku leen rang te amuñu ku leen rang nag ñoo bëgg a dagg rang di dégager lu ñuy encaisser na ku leen gëm dong la ñuy war waaye li ma wax rek ginnaaw nit moom yow amoo day rek kenn du takk sa bat kenn du la siyaare sa bàmmeel du génne ñaari dërëm sa way jur kenn xamul fu mu ko denc bu sa xol jeexee ba dëlëf ji ni def ci waa kër Sëñ Tuubaa ñi naqare la tax xutba boo génne naan da ngeen di bokkaale yàlla jaamu yàlla fi ne jaamu yàlla ci lañ ne ñun nun ñi toog fii dañ fa nekkoon di jëw wala bañ fi toogee ba léegi du yàlla nu fi bax loolu la ñu war a dégg ci diine l'islam di kañ Sëñ Tuubaa koog l'islam ku am xam-xam ku ne fii ci Sénégal ngay gis dañoo war a bennoo te bët bu set nga gis ci wax ci Rasulullaay toog def plateau ba mu jeex yonent bi fu ne ngay toppalaatu ki bayit di ko wëri mais loo tudd bayitu Sëñ Tuubaa te wóor na la ne Ababacar mi gën a jege Rasulullaay ba fii adduna tollu tey ku bind lu toll li Sëñ Tuubaa bind ci Rasulullaay am te duñ ko wax de moo ne fu ne ngay abbi bayit diw nee na woon ñaari bayit ak diw nee na woon ñetti bayit te moo ne boo jëloon muqaddamatul am dox da nga ca fekk nabiyun rasulun xayru abdi wa sayyidin qalilun habibun mislahu laysa yu'lanu nga ne lii kat Ahmadou Bamba ko wax ma nga dëkk Sénégal nangam mais doo ko wax huwa allati faaqa siwa min al baraya bi huda hatta bada kaddu sama fi arshika al muazzam nga dem ko ca fekk ko ci jazbul xulub boo koy jàngale man ko jàngale ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te doo tudd yonent bi te moo ne bët bu set nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa wax la ko muhammadun xayru man qaabu man xadaru wa xayru aati wa tadim loolu cher melokaan woo tànn Sëñ Tuubaa wax na ci rasulullah lu kenn mës ta wax man shakka fi taqdimihi fa jaahilun wa gaafilun wa zaahilun wa jaahilun waaye jullit ñi benn la dañoo war a bennoo te lu Sëñ Tuubaa wax doo ko wax bu dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu jullee ci yonent bi kenn julliwul lu tol noonu nooru daarayni mafatihul bichri taysirul asir jaalibatul maraaxibi fathul fattaax xasida gu nekk maanaam lu ci nekk te façon julli yi muy julli ci yonent bi ak ni muy jullee ci yonent bi alayhi salatu wasalaam bu dee tagg yonent bi ni muy tagg yonent bi alayhi salatu wasalaam bu dee joxe ni mu jëlee léppam jox rasulullaay dese wu dara jumlatu maali wal midaadu wal qalam hadiyatun lil mustafa baabi niam juttulahu
yawma bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidayya fi l alamin léppam rasulullahi la ko jox desiwul dara bu dee wéetal yàlla ca loola nekk bu dem nekk ba ci gëm wammat nit ñi jëmee leen ci siratul mustaqim wammat leen ci dëgg gu leer na Sëñ Tuubaa woote bul attee Sëñ Tuubaa nag ci kuy wëreelu ci mbedd mi ndax hôpital bu ne am na margo loolu leeral naa ko waxtu wu ne hôpital bu ne am na margo boo dugg see ci margo bi nag hôpital bi nag seen ñuy puusug néew nga ne fii ku fi dugg dee am na ku fi dugg wér doo fekk yambar mu ne ci yoonu murid kenn xamul kuy sëriñam rek am gànna mesara lay doon jëgër yi waaw Sëñ Tuubaa morom fi Bàmba moo fi ne nangam te kenn xamul sëriñam nga bëgg ca atte yoonu murid da ngay juum kër gi nga yor képp da ngay gis koo xam ne këram ñaari soxna képp ak ñaari doom mënu leen a régler kooku nag bu génnee naan noo góor ñi moom dañoo ñàkk fayda parce que mënuñoo yor seen kër yi moom moo war a xam ne mënta yor këram mais am na ñu mën a yor seen kër bari na ku ne ci yoon wii di tuddoo Sëñ Tuubaa jébbalu fenn kenn xamul sëriñam bokkul ci benn daayira foo bokk waa Daaru Xudoos noo man Baay Faal la mais bokkul fenn amul sëriñ du siyaare ji du joxe addiya askay dong du ko mel askay murit fasaala de maa ngi sa ginnaaw jëwriñ dana baax kepp ak Sëñ Tuubaa ko bañ da nga dégg réew mi Bàmbaa ko moom mais jébbuloo fenn ñenn ñi muriti événement dong lañ ñooñu doo caate muriti événement moom màggal ba màggal mu jóg kar nit ñi ci mbedd yi waaw Sëñ Tuubaa mooy loolu mais bokku ci benn day ñooñu nag doo ca atte borom pas-pas yeeg borom pësiyëf yi ñi boole liggéey ak jaamu yàlla ak jàng xasaayit ak a siyaare ji ak amul sëriñ kenn ku ne xam kay sa buntu ci kër Sëñ Tuubaa waaye ñooñu ngay jël joxe ci ñoom misaal bu dee ci kilifa da ngay gis ñoo xam ne xam-xam lañ boole ak ragal yàlla doon murit yu mel nañ war a mel nit yi àdduna ñi bët bu sën nga gis ci koo xam ne la muy nuru ku zaayire xolam Sëñ Tuubaa ci nekk bët bu sën mu jëf loo xam ne ak dëgg la tax mu di ko jëf ci digganteem ak Sëñ Tuubaa ndax joxe sa alal ak tuuri rongoñ moom mu ne su ko naxante kon doo atte murit bi ci mbedd mi ki nga xam ne tegewul ci yoon doo ko atte ci taalibe bi Sëñ Tuubaa ndax gis nga murit boo xam ne tegee na ci yoon wi boole jub ak jaamu yàlla ak liggéey murit bu nekk nag na xool ne li ngay teggi li tuuma Sëñ Tuubaa mooy fexe ba ni sëñ bi bëgg ku ni mel nga jéem ne mel ñaar ngay boole da ngay defar sa jëmm ba ku la gis xemmeem la mais nga defar sa jikkoo ba ku jaxasoo ak yow duutu la ba waxuñu ne nga fexe ba abi yow yi rek ndax lebi na fait pas le moyen man ngaa naaj ba noppi di dóor kat fi nga gis koo xam ne pour ñi daq sàcc ñoo daq sañc ah mais léegi la nga gis koo xam ne màggal gi mu ñëw day sol jasine sàcc portable ku kiris koros yaa ko gën a rafet lu mu sol mais sàcc nga deesu nat nit ci mbubb nag mu rëy man ngaa sol mbubb mu rëy ba noppi di dóor kat ah bët bu set doo fa gis ko koloon na diwee sama bàyyi te jurul da leen ko dégg fii ci bët bu set ci yoon ku solu kiloot baa nga solu pantalon ngi me woon ak diwee ma jur di mais da ngay sol lu baax dàq fu sori na diwee saa bàyyi bët bu set mu feeñ da ngay defar sa jëmm ba ku la gis xemmeem la mais nga defar sa jikko nag doylu wéet gore wéttaliku gore di wax dëgg di jëf dëgg murit bu ta am jot li Sëñ Tuubaa taalif ci xasida am ko xam ko man ko war na la amagoo ko mënagoo ko xamagoo bul sànq sa temps benn bayit képp bu ko xeeb par jour benn bayit weer wu dem nga am 30 bayit at mi 365 bayit nga am ñaata xasida benn bayit sasoo ko ci sa bopp bala maa tëdd saa yu ma yeewoo bala maa tëdd naa man wenn bayit moo gën a yomb juróomi wokaal maa ngi nuyu ko ci bind bi mbokk mi kookan la jottali ma sama nuyoo waa groupe bi la ngeen def wenn bayit ko gën a gàtt la nga nuyoo ci bunt bi lépp boo ko boolee man ngaa mu bayit fukki groupe ak juróom-ñett nga bokk ci te benn daayira bokkoo ci it nga xam ne boo tëddee di nelaw da lay wóor ne li nga jox sas ndaw moo ëpp li nga jox sëñ fi ne am na murit yooyu bu ñu defee bilan te yàlla tax Covid bii jàll da ngay dégg ñu ne réew mi kenn liggéeyut noo Covid bi nangam daayira yi duñ tegal seeni cotisation boo ne teg bi ñu ne ren moom liggéeyul mais mosoo manqué connexion saa yu sa paas jeexee nga jënd beneen fi ne bari na ñooñ ñàkk a julli tiitalu leen ñàkk a woor jaaxalu leen connexion bu takk képp naqari képp ñu feebar non tey moom dëkk bi doxul parce que sama connexion yi sama vocal yi wàccut yi mais julli sax defoo farata yàlla joxe woo tàmbali 10 heures di connecté ba 4 heures de matin
te doo joxe addiye nga xam ne fi ne bari na kook murit boo xam ne xamal na boppam ne lim joxu si ndawam ren moo ëpp lim jox Sëñ Tuubaa addiyam te day xam boppam nag ñoo dàq coow ñoo indi problème yi ngay gis yëpp ñu bëgg cee jaaree ba yàpp na waaye boo boolee jàng xasiida boo ko dee jàng da lay jubal raxas sa xol yi ci ne ci ayib yu safi foo adan arahul ada waaye ju sada wa zalamu tabu ñooñu ñooy bëgg génn ci mbedd mi waxtu wu ne ñu naan nañ ñu financé ñun jeunesse bi 45 ans ku ko am naan ñun jeunesse bi wax naa ko bërki démb ci benn conférence boo xam ne sama benn xaritu kuy yëngu ci politique sama xarit la président bi dénk na ko ay responsabilités yu bari dama ko wax ci conférence bi guddi gi dafa ñëw sama kër ma ne ko da ngeen di bàyyi ñi ngeen di financé nga xam ne koo jox dara mu wute ji ko portable ak mbubb mu rafet di wër di ciné ba ko photo ñooñu du ñu avancé réew mi da ngeen di fekk gone yi nga xam ne ñu nekk ci marché ambulant yi ndeysaan dis gor bàyyi sa baay wala sa nijaay ca dëkk ba nekk Dakar di jaay ba sa mbubb wow koŋ ngay dox ci naaj wi gàjju ay tiset laaj ci ay ngàcc ñii ay CD la ñuy yor ñii di jaay njaama raas bu nawet bi jotee mbaam mun bàyyee seen dëkk duñ ko am mais ñu di gor bu nawet jotee ñu dem lañ am bay ko bu noppee noor bi ñu delloo Dakar lu ñu am dimbalee seen bay ñooñu booy investir ñooñu ngay investir ci ñoom jàppale leen mais investir koo xam ne amul lu muy liggéey sañse dong di jéegar dem ak a ñëw boo waxee mu ne réew maa ngi dox mais réew maa ngi dox yow loo participer ci réew mi ku la jox alal li nit ñi boo ëllëgee nag boo ko defee bandeur yooyu ngay jox sa alal mooy tax nit ñi bañ la boo génnatee ëllëg na jox leen ma nu lànk nga naan da ngeen maa wor fekk wóoruñu la ki nga jox a doyut nit ñi boo jox da ngay jox kuy dimbalee ab tëgg boo ko fekkee ci mbaaram jox ko matériel mu doon métallique kuy bàyyee mbaam boo ko joxee fas mu jàll gone yu bari boo leen joxoon tey ñu ne ci tool yi nangoo liggéey bokkul ak ñi bëgg a dund te nag bëgg a doon mais jàng mën nga jàng yàlla mooy fal xam ngeen ku daan jaay café ba yàgg tey mu doon milliardaire xam ngeen ku daan taxaw ci bunti magasin di puus brouette tey mu doon import export xam ngeen ku daan taxaw ci mbedd yii di liggéey xam ngeen ku daan yori taxi di kalandoo tey mu nekk ay transporteur nit day nangoo bañ te nangoo liggéey mais nag am na ñoo xam ne bu ne juneet rek tàmbali dossier duñ nangoo liggéey boo tolloo ci jaay soccu jaayal soccu bu ruus ke am na ñoo xam ne ndaw su ne ci dëkk bi képp tax duñ ngàbbu kaf di jaay café te mën nga koo bañ a takk loolu mais boo amee kenn duutu la jomb di kaas rek di topp internet bi ah te gis ngeen ñi ci ginnaaw écran yi buñ leen góndi am na ko fu ñu lal ndogu invité ko moom du moom ndogu li de benn waaye la ñuy invité mu ànd ak moom bu demee tàmbali ko photo waaw teraanga yaa ngi de sëñ bi mooy loolu de gis nga ko de di yàq sa bopp nga naan diw day dund lu neex fekk dañ koy yóbbu muy dund lu neex waaye mu dund lu neex fu mu fekk kërug jàmbor gu rafet piscine yi mu taxaw fi photo wu non sa waay gis ngeen mooy loolu nga naan sa waay ma nga Dakar di noos fekk bu guddee ci carton lay tëdd mais yàq na sa bopp ci écran jigéen ñi ñàkk fay dañi nag topp leen ñeneen ñi amul fu ñu jëm topp leen nga naan diw ba mu demee Dakar la tekkiwul dara parce que ba léegi amagul néeg seen dëkk bari na koo xam Dakar mu lay jaay affaire amagul néeg seen dëkk benn portable dong la yor murit day xool ci sëñ Touba dafa buuxante ba bokk bañ ba bokk ba tey boo ne yàlla na rasulullahi na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ba dem ne ca kanam xaddamani llah ala alquddaami bil muntaqal musabbitil aqdam yàlla jiital na ma ca mboolem liggéeykati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la ko may mooy nungoo liggéey jëpp ni nit ku ñuul laa dana bëri teg bëtam ci Anas dem na raw naa ko teg bëtam ci Kaab na raw naa ko teg bëtam ci Hassan ibn Sabit na raw naa ko ba yàgg mu ne mboolem ko jug di tagg rasulullahi raw naa la loolu yitte ju réye ko may Serigne Touba kon buñ toog rek bokk ci coow li wàññi saaga yi am kersa wàññi wax ju ñaaw ji TikTok di saaga rek te réew mi ku la dàqa wax lu ñaaw moo am bës fàttalikul ëllëg sa njaboot message yi du jàll du wéy de xoola tey sëñ Sàmbay ba léegi fu ñu ko teg ku bokk ak moom bég sëñ Sàmbay fu mu génn rek ñu ne sëñ Sàmbay nit day fexe ba bàyyi fi image bu rafet te lu sa yoon nekkul nga màndu ci saagante yi waxante lu ñaaw ab taalibe bi daa war a jomb loolu sëñ Tuubaa daf noo jàngal ni ñu war a mel mais léegi ndaw ñi daal defee nañ ne diw am nay vie ak diw am nay nangam ak nangam ak nangam ak nangam ne ku seen ngay dem sax war nga ko am benn waaye dafa ma woo démb la numéro bi am na WhatsApp ma ne ko déedéet aw ma ko de mu ne ma xanaa kon damay jaarale sama vocal yi ci diw ma ne ko kat téléphone am la ma yor sama téléphone mu ne ma kilifa yi dañoo am WhatsApp bi ma ne ko daa ko bëggut
maa topp nag kii ma woo nii sonale ba nii bu la doon yónnee vocal foo jëm WhatsApp benn yoon laa ko ma sam bi may dem Makka laa ko ma sam ca laa génne ci WhatsApp ba 2018 laa ko ma sam yaakaar naa may dem Makka ma taal rek mu doon juróomi junniy vocal waaye loolu gërawul juróomi junniy vocal yi gërawul waaye man ci WhatsApp bi yónnee nañ ma ci loo xam ne moom ba léegi ku ma séen nga yor ko di envoyé rek ya sama xel day jot ci yow waa kii moom ba lañ ma yónnee woon lañ ko yónnee man de lañ ma yónnee woon la ilaha illallah te ca Makka lañ ma ko yónnee ca laa ko génde yàlla xam ne ca Makka nekk Makka barke borom Tuuba léegi nag liy problème bi mooy man temps bi boo ma wokaalee tontuuma la nga ne kii daa ñàkk kersa wala daa ñàkk yitte te ñi lay wax ñëpp mënoo leen a wuyu nga muñ yor benn numéro ku la jot baax na ku la jotul nga xam ne jotul man moom xàmmeewuma privé ak numéro bu yegg ak bu yeggul bu sonee daal bu ma nekkul ci waxtaan ba kii dinaa wuyu ndax loo wax naa tontu laqatuwuma nëbbatuwuma li may wax gaa ji ginnaaw écran yi moom bokkuma ci ñi ci ne da nga naan fang toog di wax ñu xam la koo xam ne balaa wax sensé profil am doon jigéen kooku daa jar tontonteel nëbb boppam ab ragal jar na nekk di saagante ban di la ca gàdd yow nit ki day xam fi muy teg tànkam ak fi muy jaar te sëñ Tuubaa mii lu ne ñu ngi ko koy wax mu muñ ko na nga fexe ba doon ci ñi man ci yoon wi ci dàq jëf ba yàlla di fay ay wax bàyyi jëf fexe ba sa diggante sëñ Tuubaa leer nag moo gën sa diggante nit ñi leer ndax nit ñi moom ku am ñu topp la ku ñàkk ñu bala ku wopp nu daw la ku deenu fàtte la ku mere jéemal la bu mënu ci yow dara yàq sa der Sénégal moom fii ngay gis ab télé nit taxaw di xeex ngir nit diw ku ko laal ma nangam diw laa bëgg ñaari fan ñett mu ne diw baaxul mais moomu réew jar na yow nga yàq sa adduna yow as gor su moom boppam taxaw wax volontaire ci nangam ba nopp xëyaat mën caa génn nit day fexe ba sàmm kàddoom liy waral sàmm sa kàddu mooy loo am mu doy la noo mel am nga koo tane billaahi boo amee carton goo tëdd ci ab néeg am na ko amul néeg bu mu tëdd ci carton boo amee gong am na ko amul gong waxtu wi ngay dox am na ko mënta dox waxtu wi ngay lekk am na ku mënta jàllale dara waxtu wi nga toog am na sa nawle boobu ñu ngi koy tënk fi ne am na ñu ne ci kaso yi am na ñu ngi leen di duma am na ñoo xam ne ña nga ci hôpital yi mënuñoo jàllale benn goxum ndox kon foo toll rek am nga koo tane na nga doylu alxanaatu kanzun laa yafna doylu mooy lu dul jeex loo am fi ne loo bari bari alal romb tabax boo moomu romb kër goomu lu sa oto gaaw gaaw it boo jaaree ci oto APS bii am oto bu la gën a rafet te jigéen a koy moom baa gone ko ndaw kon ginnaaw noo mel am ku la raw te kenn mënta gën a lépp fi ne kenn mënta gën a lépp fi ne boo nee Gana Messere maa ko gën a njool mu gën laa gàtt maa ko gën a xees mu gën laa ñuul maa ko ëpp xaalis mu gën laa ñàkk maa ko ëpp xam-xam mu gën laa ñàkk a xam dara waaye mënoo koo boole gën koo njool gën koo gàtt benn kay ngay jël da nga koy gën a njool mu gën laa gàtt kon léegi boo nee maa la gën a njool ma ne maa la gën a gàtt léegi gañee naa la gàtt mënatoo ci dara maanaam kenn mënta jël yëpp adduna moom kenn du jël yëpp maa la gën a xees nga ne ko maa la gën a ñuul xees ak ñuula fi da ngaa xees yow ñuula lu mën a doon rek bu la nit mënta jël yëpp ci yow da lay ëppale lii nga ëppale ko lee waaye boo bëggee jël lépp coono la lay jural kon maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di sant di ñaan yàlla seen daayira bi yàlla na ko yàlla yeggale fu kawe seen njort ci barki Cheikh Mouhamadul Muntaqa ndax Taysirul Asir moom yàlla na làmbaale adduna bépp yombal lu jafeek ñoddi lu soreek xëcc lu dëgër ak lépp day tàbbi ci biir kon maa ngi leen di sant di leen gërëm ñaan yàlla sunu boroom liggéey bii ngeen yóbbu ko fu kawe seen njort di dellu di nuyu Serigne Fallou Mbakke ni ma ko waxee woon léegi moom Serigne Bara Khourédia moom Maam Mor Jaara borom Cham di ñaan yàlla sunu boroom gën koo yàggal gën koo wéral kilifa gu baax la waxoon naa ko léegi maa ngi moom a dëkk mat naa ci seere moom ndax noo dëkk kilifa la te ku laabiir la it ndax waxtu wu nekk dana nu soññi di nu ñaanal kon sëñ bi noo nga lay sant bu baax mbakki mbokk yi na ngeen ma balaq yéen ñëpp ci waxtaan wi ku ci dégg loo xam ne
nuru na njuumte maa ngi la koy jégalu lu ci jub noo ngi koy sant yàlla borom bi subhanahu wa taala ñaan yàlla bis bi ngeen def ko ay ati at te at bu ñëw gën a kawe ba nga xam ne dañuy yàgg ci di wax ne murid ya nekk Fatick day ñoo ëpp pas-pas ñoo ëpp yëf ndax yëf yi moom ku la ëpp yitte rek jiitu la ci sant sëñ Xaadim bu baax muy jëwriñ bi nga xam ne moom ngeen doxale woon suñu diggante ku am pas-pas la defe naa décembre ba léegi mi ngi jokkoo ak noonu am ci yitte lool amul benn bis wala ñaari fan yoo xam ne du xëy woo sëñ Modou mi ma ko booleel te bu ko wooyee du tee mu waat ma loolu nag wone responsabilité bi nga xam ne waa daayira bi teg nañ ko ci loxoom mu fexe ba matale ko kon noo ngi koy sant bu baax di sant bokk yépp ngeen baal màq maa ngi leen di jéglu wasalaamu aleykum wa rahmatullah هلا